xew foofule ci kër Balla Gaye 2 ñëw na indi nettali gu leer te tege ci li nga xamante ni moom moo di xeex ba fa amoon ñu wax ni Boury Bathily anam bi mu ñëwee ci kër jëkkëram 25 décembre ci 2h du matin ñu wax nag xeex bi fi mu jóge mooy benn xale bu jigéen bu tudd LG ñu wax ni moom mooy coro bu bees bu Balla Gaye numéro 2 moom moo ñëw ca kër ga Soumboulou Bathily ak Njoogu Bathily di ay rakku Boury Bathily woo Boury ma nga xam ne dafa fayoon dem toog kër benn xaritam mu jóge foofu ñëw débarqué si ñu andi bukaa xeex bi jolli ñu ne dóor yi Balla Gaye 2 dóoru leen waaye neveu Balla Gaye 2 moo leen dóor ba tey ci journal bi Soumboulou Bathily nee na kenn mënta wax lépp xam nga loolu la journal bi bind sañ naa wax sama xalaat man. Ndiaye doo ko denc ba people. déedéet du ma ko denc ba people xam nga loolu ma ko denc ba people xibaar yi xaaruñu te fii ak suba leneen mën naa xew. xam nga lu ma bëgg a wax lu gàtt te bëriwul Mamadou. ay nit bu ñu amee tur dañuy moytu. mooy li jiitu. ñaareel bi mooy sëy bu neex amul. ñetteel bi mooy les hommes ils sont tous polygames jusqu'à la moelle épinière. ñeenteel bi mooy ku tukki ñu reer sa ginnaaw. juróomeel bi mooy ay gor bu ñu toogee ci kanamu àddina di taggante dañuy rusa xëy di xulloo ko defante ak a xeex ak tribunal ak yéeg ak wàcc Boury Bathily fi toog kenn waxu ko mu ne sama jëkkër a fi gën yóbbu na sama yaay màkka tabaxal na ma kër nangam sàngam yóbbu na ma màkka te sëy liñ naan xare la boo fa juree doom jam nañ la ku xas ba juraat da ngay war a mën a muñ du dëgg jege ñaale Boury Bathily nag xam nga lu ma leen di wax sa mbokk bu dee loo ko wax mu naqari ko boo ko mënulee faj bu ko nettali lu tax muy ñibbi ñu koy woo naan ko jigéen a ngi ci kër gi ñuy ñëw di boucan 2h du matin ñuy woo ay police pour ñu ñëw tàqale leen ñaaw na ci seen der rafetul ci Boury rafetul ci Balla Gaye dañu xoolaat seen bopp vraiment man Balla Gaye sama xarit la quoi Balla Gaye ñoom mbëri samay xarit lañ quoi vraiment franchement mais nag Balla Gaye góor la tamit quoi Balla Gaye góor la mais góor bu nekk góor nga quoi at na amul solo quoi Boury affaire bi yow la Balla Gaye toog fépp wax ko ne affaire bi yow la coow bi na jeex quoi parce que yéen ñaar yéen a far man c'est ce que j'avais mon mot à dire. Ton mot a été accusé de réception. Franchement, tu es bien. Avec succès. Avec succès. Ça n'a pas été ignoré hein, mais avec succès on a compris. Moussa Sène la ñuy dem xool mu dalal ñu ci wàllu fi nga li nga xam ne moom moo di code ñu koy defee àllarba bu jot ginnaaw boo fanweeri